Alaaji Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu. Alaaji Mbaye Balla maa ngi lay fay. Alaaji Serigne Mbaye baa xam nga ni yàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne. yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu de di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil. ay génie civil ma tegal la ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def. et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nul maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaaree terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye jox la sa jaar. léegi naa dañ leen réflexionné. loo bëgg ci wàllu loo bëgg ci wàllu réflexionné boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defal ay plan. xam nga lu ma ci gën a nekk bu la joxee dal ba mu la jox ci kàttanu yàlla heure boobu bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suède muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk partout moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman lu bëgg dana la ko defal. numéro bi. 33 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman. parce que jàppoon naa ne man bu ñu demee recours day dafay recours parce que yoon ak ka may mais jàppoon naa ne du am dara parce que mënoo nekk si biti ba pare daanaate. ah kon yow loolu Père Moustapha Gueye wax. maa ngi moom a ci ànd. waruloo nekk ci biti ba pare daanaate lamb ñu fi mën di am ki ci biir mooy daan. ayca mbokk yi jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Baol TV Baye Fall baa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di amaat mbégte ak qualité bi nga xam ne moom ngeen am di seetaan li nga xam ne moom mooy Baol TV waaye békaay bi nga xam ne nag fépp fu may dem moom laay àndal maa ngi koy siyaare bu baax a baax di wax ne gars yi nañ ñu xaar fépp la ñuy dem képp koo xam ne nii làmb am ko si cër nañ la fekk ak foo mën a nekk waxtaan ak yow ci wàllu làmb waaye mbokk yi nag tey maa ngi Tëngéej waaye tey nag damaa jël si koo xam ne nii monument la ci biir làmb su ma nekkee di wax li mu def yëpp xam naa ni yëpp dina gudd lool waaye monument la exemple la tey ci làmb xale yi nekk ci làmb di bëri yëpp majeure partie gi bu ñu nekkee mbër yàlla ak moom moo tax ndax fii rek ñun lu ñu fekkee rek daanañ fekk mu organiser ay mbapat yu mag yoo xam ne nii tey ay champion yu mag a mag yu nekk ci làmb fii la ñu jàngee bërëm ci mbapatam muy suñu papa Forman Lo di ndaanal nag ci wàllu làmb def ci làmb lu nekk léegi rek mu ngi koy wax bëri na combat arène ci benn bés ñaari combat arène ci benn bés am ci ñaar yëpp loolu lu am solo la ci wàllu làmb damay dem ba fi nga xam ne moom mooy ci bureau CNG tey ku photo ko mel ni suñu papa Farman dafa war a tafu parce que moom ndaanaan la ci làmb monument la ci làmb am na lu mu ci def te yu mel noonu nag waa CNG dañ ci war a bàyyi xel bu baax kon nag le président de CNG monsieur Malick Ngom tey ku mel ni suñu papa Farman Lo ci biir CNG am na photo bu fa war a am parce que loolu moom moo ko liggéey ci wàllu làmb ndax def na lu bare ci wàllu làmb man daan ànd ak sama nijaay muy nijaay Mbay Sàmb daf ma koy wax def nañ ci làmb lu nekk dem nañ fépp ci làmb def nañ làmb lu nekk waaye nag ñoom amuñu chance comme niñ koy waxee ndax période bi ñuy bëri nag boobu millions yi bëriwul waaye jamono ji bu fekkoon millions yi bëri nañ kon boo ñëwee seen i kër da ngay xam ne ñii mooy loolu parce que lépp lu war a nekk ci mbër moo nekkoon ci ñoom muy jàmbaar jom fulla ak fayda waaye tey nag bàyyi na bëre waaye bàyyiwul bëre ndax mu ngi encadré xale yi ndax combat ama neex ak xale yi nekk Tëngéej yëpp ku ci am combat moom moo lay préparé yóbbu la estat man daanaa ko wax ma ne ko père da nga war a nekk ménagère ci làmb waaye comme ni ñu koy waxee rek ñoom liggéey rek lañ xam ba fi may waxee yow nii daal demoon géej dem daani dooleem teer ma soog ko fekk këram soog a waxtaan ak moom ci wàllu làmb bu ko defee rek ñu bàyyi ko nag mu nuyoog mbokk yi nga xam ñu saan Baol TV waaye béykaay nag dinañ waxtaane ci lu bari ci wàllu làmb dinañ waxtaane ci combat bi nga xam ne actuellement moom mooy actualité muy combat Modou Lo ak Siteu bi nga xam ne nii coow li bari na ci te moom mi am na si cër ndax combat yi bu taxawee dañu war a ñëw ci moom waxtaan ak moom bu jeexee dañu war a ñëw ci moom waxtaan ak moom loolu moo ñu war waaye nag dañu waxtaan ak moom ci combat Siteu bi nga xam ne ak Balla Gaye moom lañu di coow combat Modou Lo ak Sa Thiès dañ ci waxtaan ak moom waaye nag dinañ waxtaan nag ci problème bi nga xam ne nii moom moo koy préparé muy ama neex mu jël nag ñaari combat
Caatu Daouda Fall ak Niang bu Ndaw et loolu lépp nañ ci xuus ak moom waxtaan ak moom ci wàllu làmb bu ko defee rek ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne saan Baol TV père ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. maa ngi leen di fay di leen ñaanal jàmm parce que noonu bu ñu sunu xale yi bu ñu entraîné bu ñu amee combat ba ñu entraîné ñoom ama neex ay gàmmu gay écrit libu gi wala doomu dàngu si la ñuy ñëw làmb ndax xam nga làmb li ko bokk na ci li ko yàq ñi bëre ba bàyyi bëre soo ñëwee ci bintu làmb duñ la jox sa cër amul benn mbëru mag bu bëre ba bare ñëw ci làmb ji ba ñu lay bàyyi nga dugg te noo ko liggéey ba mu rafet sonn ci ba mu doonul dara ba tey làmb toll taaru bu àddina bi di ko wax te boo ñëwee ci buntu làmb doo dugg wax naa ko ci benn télé de la place ba YouTube yi mais nun boo gisee duutu ñëw làmb mooy day ñëw ci buntu làmb ki ci buntu làmb du la sax faale te waroon na ñu wutal ay carte yoo xam ne bu ñu ñëwee dugg ndax noo ko liggéey de sunu ñaq la de ndax làmb yi fi newoon daan nañ ñu dagg daan nañ ñu suspendre daan nañ jël sunu xaalis CNG bi kakalaaf bi mu koy taxal Ablaye Makhtar Diop bi mu koy taxal boobu nu ngi ci làmb ji Ablaye gis nga làmb ji nga ni Ablaye Makhtar Diop moo ko réceptionné moo ko defar mbër ba man liñ ma yoral ci xaaj du jeex mais bi Ablaye ñëwee licence yi ñëw promoteur balaa tëgg làmb am licence balaa béraloo mbër après 24 heures mu indi xaalisam si la kenn yoraltul mbër dara grâce à Ablaye Makhtar Diop ñëpp xam na ko Sénégal yi bëgg a xam voilà loolu laal doon boo wax. am na solo am na solo dégg nga ni mu ko waxee ñoom làmb am na lu ñu ci def waaye xam nga kii ku toll tey suñu papa Formane di monument ci làmb war a ñëw ci làmb ñu naan doo dugg wala xaaral kii loolu c'est pas normal kii heure bi da ko woon fekk mu nekk ménagère ci biir làmb maa ngi koy wax léegi nii waaye ñoom liggéey rek la ñu xam waaye père dañuy waxtaan ci actualité. Siteu ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo balaa may ñëw ci combat bi nag gannaaw ba mu taxawee. yan jànkat la ci Père Lo am ndax combat bi na mu demewoon ndax loolu ndax Père Lo gëmoon na ko. waaw man gëmoon naa ne du yomb xam naa ñu yor Siteu Maxime Bergane sama mbapat la daan bëre fi bëre na fi ba bàyyi bëre kenn masu ko daan Maxime Bergane sama mbapat la daan bëre fii di bàkko loo muus maa ko daa andi fii. kon ñi may dégg Maxime Bergane loo mu fecc rek la mënoon. déedéet mën na bëre de daan nay champion yu bare te ngeen fii sama mbapat fii am na lu war ñaari at wala ñetti at kenn masu ko fi daan ku mën a bëre la ku déggoon galon la dañuy wax ñooñu koy wax xamuñu ko mas naa ko fekk mu bëre arène ku ñu wax ak Boy Jandeer daf ko dóor keroog mu daanu bu fekkee dëgg yàlla rek lay waxal de sama kanam la it. waaye combat bi man xamoon naa ni lay demee xamoon naa du yomb ci Modou Lo ndax ñu làmb ji li koy xam nga combat bi sax lu ko yàq dañu gëmoon ñoom gëmuñu ni Siteu mën naa daan Modou Lo mais suñu gëmoon ni Siteu mën naa daan Modou Lo kon ni mu bëree sax du ko bëree mais Siteu mu ngi commencé di arrière ci la dañuy defa ne ñaari combat yi rek la weer combat ak Sarko mu nga génn làmb da temps boo ko saqati lay day génn làmb ji te njool mu day ne Siteu toll ci digg dooleem ndaamalu day ne Modou Lo moom Siteu waruloo xool sax Modou Lo su ma la dóoree nga gaañu su ma la mënul daan fi nga gaañoo fa laay continuer di la dóor bu deret ji bare ñu àtte. kon tey performance loo yow boo yoroon say Siteu ni mu bëri ak Modou Lo du bëri mukk ci àddina xam nga luy yàq làmb ji damay bañ a tudd tur mais ñu yàq làmb ji moo ñu yor kii rek xam dañ ka ni comme am nga lii si làmb yi teel sa bopp ñaata yoon la Siteu dem si saako yi. ñaar yoon xam nga ci yoon Modou Lo demul si saako yi te moo gën a gàtt. njool mu doy ni Siteu dañ ko waroon wax ni ko yaa ko ëpp doole yaa gën a nekk xale. mais nag comme ñëpp dañ ni Modou Lo moo man Siteu bu defee li mu def dañ naan gàcce ngaalaama mais boo koy xool ci biir làmb ji Siteu la mu waroon deful sax ceer bi
parce que mbër mu doy ni Siteu ab sa dëkk nga dem jonwaar ñu préparé la nga ñëw sa ski ñu préparé la normalement da nga waroon samp jaaka sa tànk warul fekk morom mi xooloo njool yi si làmb ji yëpp te day ni Siteu mais ñi ko doon ñi ko yor ñoo ko bëri loolu mais Siteu bi loolu du bëram de ñoo ko arrière loo bul ko song lu tax du ko song lu tax Siteu du ko song bëre dóor la da ngay xeex ak moom yàlla def na nga touché ko gaañ nga ko continuer di ko dóor fi mu gaañoo mais pour nga dóor ko nag da ngay xaar coup bi mais temps bu Modou Lo sëkkatalee nga arrière saa bu sëkkale nga heurteur te yow sa korpañ da ngay tàll sa loxo rek da ngay tàll sa loxo dégg nga da ngay armé korpañ bi dóor ko parce que làmb la bu ci bañ a jóge dem hôpital ñaata la ma wax la benn anecdote Moustapha Guèye Ibou Ndafa ngi demee ay bëñam ci làmb ji mais da ko lok bireeg moom ba bëri ba jeex tàkk mais làmb ku ci bañ a gaañu bay wa nga bàyyi kii moo gaañu ba pare mooy attaqué man su ma yoroon moo Siteu du bëree noonu mu bëree dàqu ma bëree nag ñi ko yor waaye nag xam nga mbër bu fekkee day entraîné bare ñoo xam dañu koy conseil yi doot benn les saa yi nga yor sa mbër entraîné ko ba am ci moom confiance am na ñu koy woo naan ko moytul nangam te ñooñu bokkuñu ci làmb ji loolu moo indi combat bi mu coow li am nii. kon ni Modou Lo war a bëree nag gannaaw ba nga waxee si ni Modou Lo waroon bëree ndax noonu la waroon bëree. Modou Lo ni mu waroon bëree xaw na yàq bëreem sax si attaquement yoo xamante ni da doon day attaqué bay fakkataloo saako yi même bi ñuy dem suuf si Modou Lo dafa fakkataloo saako yi moo ko yóbbu suuf de Siteu bi mu nee si biti xëcc ko dafa fakkataloo saako yi moo andi coow li. dégg nga Bécaye Père lu mu wax waaye li nga xam ne tey moo waral coow lu bari leen nag mooy coowal kat appui ak épaule bu tegu. waaw ban jàng la ci Père. boo li règlement bi wax rek comme nee nañu kat appui mooy jël nee nañu kat appui mooy génn mais fan la kat appui amee comme bind nañu règlement bi texte yëpp mbër yi xam nañu ko mais dañ ne ku ñu àttalu la neexul bindal recours loolu tax c'est bind recours am na ci droit. mais en tant que làmb nga nekk nga am làmb nga am ci cër loolu yow nan nga gisee. gisee comme lan ci làmb ji passé si ni ñu àtteeg yooyu CNG de muy àtte mais man jàpp naa ni jël la amul loolu nag sama xalaat la ak fi ma toogoon ci télévision bi ma doon seetaane jàpp naa ni jël la amul. kon yow li aduna waat leen ñu bëri. loolu la war a def. c'est que warul woon dem vaar dama waru fa woon dem moom parce que lépp ci kanamam la comme moom moo gën a gis nit ñi warul woon dem vaar bu demee vaar rek dafay indi polémique ne warul woon dem vaar. mais comme dem na recours bu ñu xëyee suba ñu ne CNG bi jox na Siteu ki nga xam ni jox na victoire ki nga xam moom mooy Siteu loolu du la bett. non du ma bett parce que jàppoon naa ne man bu ñu demee recours day dafay recours parce que yoon ak ka may. mais jàppoon naan du am dara parce que mënoo nekk si biti ba pare daanaate. kon yow loolu Père Moustapha Gueye wax. maa ngi moom a ci ànd. waruloo nekk ci biti ba pare daanaate lamb ju fi mënti am ki ci biir mooy daan. gisoo ko si Amaneex ak kii nu mu tudd Lagros. Amaneex moo ko jël boo jëlee di daw boo jëlee yow bi ci biir yaa war a daanelaate. jël la war a doon. mais bu fekkee yow da nga yow mii nekk si biti. yaa ngi ci biti yow génn nga làmb ji génn nga làmb ji te normalement noo tuddal sax sa tur. Badou Mbaye normalement. combat bu mag bu ñu fay centaine de millions. wël bi gàng la war doon ci diggéew bi. déedéet toujours amateur mooy perte. mbër du perte manager du perte promoteur du perte amateur bi bëgg gis bëri te gisul bëri mooy perte. te mooy fay. ndax yaakaar naa ne ñaari 10 minutes jëpp sumu juumul ñaari jàppante moo ci am. déggu loolu li ma wax Siteu ni mu bëree dañ ko sant mais ñoolam séeréer ba gis nga Yékini dégg naa mu naan digg indi yaayam Yékini la man xam naa ne ndekki Yékini du ko bëre loolu parce que ku bëgg daan nit doo arrière yu bare man foofu laa gisoon ne du yóbbu parce que waaye du nangu ñu téente ci digg bi te ñaari ndaanaan yu mel noonu dañuy war a bëree Siteu appul Tapha Tine doole Siteu appul Balla Gaye doole mais seen combat ci digg bi lañ ko bëree bu Tapha Tine doon ba arrière rek kon combat bi du jeex
te nit dina xool li topp ci gannaawam bakkanam jaral ko mu nàcc te du arrière parce que bés bee koy laaj dina am bés yoo xam nag yow boo yëgee ni dañ la jekkoo te làmb ji bés boobu Siteu moo ko moom moo gën a jekk ci gàllaaju làmb moo loolu nag bàyyi na comme ni mu daan def ci làmb bu njëkk takk gàllaaj bi kooku nag gis-gisam la waaye làmb daal takkook tekki bokk na ci lii mu jël yow gisoo loolu. man gis-gisam la waaye su laajoon ñi ko wër dëgg-dëgg duñ ko nangu parce que làmb dafa am fas am tikki. mais nag mu ngi am résultat parce que ci la daan Ama Baldé ci la daan Boy Niang ci la daan. mu ngi si di def moo tax ñu bàyyi ko ci. moo tax ñu daal ko ci waaw dama ne Modou Lo mbër mu ciy béréeg moom di taxaw ngeen di dóorante mën na la daan mais mbër mu ko ñemee taxaw ji si ñu xeex mu dew jëli ko ëpp ko doole ah xoolal waa ji këpp doole ni mu koy def waaw daka naan kaay nu dóorante rek gën ko bëgg combat bi kaay nu dóorante ba ñu masi dem hôpital ba bu ko téye nag daal di koy ëpp posé ko doole mais boo ko bàyyi di calculer xamuloo Eumeu Sène sama fan la woon man waaw Eumeu Sène sama fan la woon bi muy ànd ak Balla Gaye numéro 2 dañu ma daan wax formaan kii sa fan la fu ma gis ñaari loxo la may nuyu parce que man ba léegi fi ma lay wax nii soo laajee ñi ma xam te yàgg seetaan làmb mbër mu mel ni man amul ci làmb rapidité bi ma am kenn amu ko ba léegi ba way ma lay wax ne mbër muy song amul ci làmb ji gis nga mbër muy song amul ci làmb ji yootunte rek moo am loolu nag kenn mënu ko xam yéen ñaar da ngeen def ne daje kii song à l'heure actuelle ci làmb ji ama neex rek mooy song kii song day jóge fi mu taxaw rab dal ci kaw waa ji te normalement booy song waa ji sa ñaari loxo day génn ay poojam ci gannaaw nga teg sa bopp ci biir bi boo balaa déséquilibré nga bloqué ko mu jaaxaan man koo mos a song doo rëcc mukk doo rëcc parce que dinaa ko natt ba mu mat te dinaa xool fi gën a feebal si yow boo ma fa dalee nga perte. léegi bëre bi ñuy wax Siteu yow gis nga ko ci moom. mais bu dee nii rek lay def bëre bi du feeñ bu fekkee nii rek lay bëre du feeñ du gaaw a daan comme làmb yi nag dafa am règlement am avertissement xanaa mu changé système mu bëre. kon performance loolu yow Siteu maanaam bëre bu xajam bu dëgg-dëgg gis nga ko ci moom. non ba muy doog a commencé. doon na ko def mais bi mu nekkee mbëru mag defatu ko wërsëg nag moo nekk ci làmb yàlla may ko ndax lu yu baax yi muy def aussi nit moom xale bu baax la ci li ma dégg ay affaire am ñu koy dimbali ay nit te it dégg naa mu wax benn wax ku am kóllëre ku amul kóllëre doo ko def te yàlla bëgg na kóllëre si li mu wax ci Maxime Bergane am nag moom ci ba mu doonul dara mu dem ba xaalis tiim ko muy jox Maxime Bergane la mu ko daan jox ku amul kóllëre doo ko def te it kontaan naa si de parce que Maxime Bergane jaar na soo mbapat sonn na ci làmb aussi Maxime Bergane moo andi Bombardier Dakar ak Pa Yéri Jaxate Maxime Bergane lu ne daj na ko ci làmb lu mu am ci làmb rek wërsëgam la nag wërsëgam waaye Siteu ni muy bëree ci arrière rek man jàpp naa ni pour mu daaneel mbër gang ci digg géew bi dina jafe parce que combat bi yëpp ci booru saako yi lay jeexee depuis Sarko nag depuis Sarko combat bi yëpp ci saako yi lay jeexee. jërëjëf Bécaye dégg nga suñu papa Farman di mu wax ci combat Siteu ak Modou Lo wax na ci lu am solo nee na moom loolu arbitre bi sifflé moom loolu d'accord ndax combat bu toll noonu dañoo war a bëri mu leer bëri ci biir géew nee na Siteu tey bu ko indiwoon loolu mu bëri du ko conseillé parce que warul bëri loolu loolu ay waxi làmbaloog la léegi père dañoo jóge ci combat Modou Lo ak Siteu gannaaw coow ko ba mu bëree mais ñu jël ñaari combat yoo xam ne ni actuellement ñu ne moom la amateur yëpp di xaar bi ci njëkk nag mooy Siteu ak Balla Gaye 2 benn bi ci topp mooy Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès Siteu Balla Gaye 2. Siteu Balla Gaye 2 Siteu ni muy bëree Balla Gaye du ko may ni muy bëree Balla Gaye du ko may
du ko may mukk ci àddina parce que Balla Gaye day xeex day songi te du song ci kaw topp la di la dóor déedéet Balla Gaye naanaanu bërekat la man jàpp naa ne li Siteu ñaari combat yi quand même ñàkk na ko ci règlement mais daani règlement yooyu pour man sax du daan daani règlement yooyu pour man du daan daal mooy bul bi gàng mënul laa gëm mais règlement victoire nag noo ko mën tamee rek baax na mais wël bi gàng mooy daan mais Siteu ak ñi ko yor yëpp ñaari combat yu mu bëri si am Modou Lo bëri ko ak Lac de Guiers dina uti ak combat am ak Balla Gaye du benn fokkee kenn jaaxaan maa la ko wax Balla Gaye moom bëreem lu ko waay manti waxal képp koo xamante ne ëpp loo ko doole ëpp loo ko préparation seen bëri day jeex Balla Gaye moo woon poids bi mu bëggoon am na ko léegi. kon Siteu ni mu bëree ak Modou Lo bëri ko ak Lac de Guiers bu ko indee contre Balla Gaye du ci am dara. du taxaw Maxime Bergan suma rakk la. day changer système. arrière rek du daaneel affaire bi te mbër da nga war a nangoo encaisser ay corpagne xaar ko ci géew bi am li ngay am ci géew bi mën nañ la song nag dawale la si saaku nga daan mais bëre balaa neex nga déglu ci géew bi Siteu njool la macha allah xale la néewul doole am nay bokk ànd na ki bokkam te séeréer yi dañu rafle champion depuis Yékini dem na amuñu champion Siteu war na mën a remplacer Yékini ci làmb waaye noonu du système bi muy bëree nii su ma ko yoroon du ko bëree. mais père ak Balla Gaye ni mu mel ci làmb Balla Gaye moom mooy làmb. mais père est-ce que boobu doon préparé tey Siteu ñeme nga arbitre bi la nga ne Siteu taxawal nga xeex ak Balla Gaye. dama naan taxawal xeex ak Balla Gaye taxawal nga xeex ak moom préparé xeex bu wóor ku ragal xeex doo dem MMA Siteu am na ñaari victoire non kon Balla Gaye lu Siteu di ragal ci moom amu ci. te ëpp na doole mënul am ci combat. mënu ko ëpp doole waaye yow Badou barki démb bi Siteu di bëri ñëpp dañu woon kii mënu nekk mbër yàlla di ko dimbali tey ba mu nekk champion bu am poids 100 et quelques kilos la xale séeréer bu day nii kii normalement dafa war a téye làmba ji si ay moromam ñi ko féete mag ñëpp dañoo war am problème dafa am lu manqué tuuti rek dafa am lu ñu ko gën a gëm noonu ñu ko gëmloo ba muy arrière di bëre ci làng noonu lañ ko gëmlee mu bëri ci digg géew bi Siteu neexul songa jot Siteu neewul doole Siteu ragalul kenn masu ko duma ci làmb ji ba naan ñu benn saa kees la bi xeexal xeex bu metti kon Siteu ci boppam war na mën a am lu ne ci làmb waaye du façon bii muy def nii man bu ma ko yoroon wala ma bokk ci ñi ko yor dàqu ma leen bëre de waaye système bii du ma ko nangu mu bëre ko ci arène bi. père muy bëre ak Balla Gaye nag comme am Balla Gaye taxaw mu war a taxaw. dafa war a taxaw dafa war a taxaw bu mu ci bañ na nga def bu mu ci bañ sa feeñee nàcc làmb jee kay laaj su ma ko yóbboon làmb ja man xam nga fu ñuy bëree fa làmb jee jeexee mais du jeex ci ay saako te dama gis comme maam ak la dëgër muy dem saako yi ma gis comme maam ak Sarko muy dem saako yi ma gis comme maam ak Modou Lo muy dem saako yi te saako yi dafay yàq làmb nit nag bu la bëggee ñaar du la wax dëgg man bëri ànd naag nit làmb mu daan ñëpp di ko tàccu ma ne ko li nga daan dara baaxu ci ndax at yi nga def ci làmb sa qualité làmb war na passé daan yi ngay daanaate nii dafa am na façon daan yoo xam ne day yóbbu mbër sa kanam parce que daan bu nekk technique rek niñ ko dañ ko mën a waxtaane quoi. te kon yow gëm nga ni Siteu mën na daan Balla Gaye. du façon bii de ni muy bëree nii mën na ko see daan ni muy bëree nii mën na ko see daan te Balla Gaye dina ko song Balla Gaye du nangu Modou Lo song ci booru saako yi Balla Gaye du nangoo bëreeg moom ci booru saako yi moom nag ni ma gis mu di ko bëree il faut mu bàyyi ko nit day dem ci bëre ba yàgg ñu changé bëre bi gis nga mbër mu ñuy wax Coenx dëkk Bargny barke dem ñëw na fii ba mu bàyyee na mu daan def ba léegi ay làmbam day yeex comme moom ak jën kere yëpp léegi na mu soon bëri rek changé léegi dafa def moppam mbëru mag te yeggagul fa mu war a yegg parce que moom normalement warul mën a dóor nit dóor yu metti moom dafa war a bëri moom song la wala nga sonk mu mbot la mbër dafa am loo xam ne da nga koy manqué
handicap ñenn ñi nag amuñu ay conseil ci làmb gis nga man fa ma mbër yi ma dalee àndal ba ma dalee ànd ak mbër ba léegi mbër mu ñu Xaadim Njaay moo ci ëpp fit waaw loo ko wax loolu lay def Siteu ñëpp dañ ñëwoon Siteu ma Modou Lo bu ñaati minute lay def ak Siteu daan ko ba ñu demee premier round deuxième rek la ko gars yi ne la nga waroon am nga ko temps bu ko waaye juum moo temps bu ko juum bu ñu noonu bu fekkoon te temps bu arrière ñu natt métrage bi lu muy génn day bari njol mu dee ni Siteu man boo ko yoroon du génn lamb ji tey ñi koy yor nañu xoolaat entourage bi niñ koy bëreloo loolu samp match nul la bu Modou Lo taxawoon rek fi lamb ji jëm kon Modou Lo ci boppam ñi ko yor sax waroon nañ ko wax taxawal li ngay def yaa ngi yàq sa combat mënoon na daanu man gis naa foo xam ne saako yi tuuti mu daanal ko ñaari yoon waruloo topp nag sa nawle ñu fay la ñu wut limite boo xam ne fa nga war a bëree waroo topp mbër di ko topp ba muy génne saako yi non d'accord ma ci. loolu de am na solo békaay yi beneen bi ñu ci teg rek mooy rapidement rek après ñu dugg ci amaneex ak ñoom ñaa bu ndaw Sa Thiès ak Modou Lo. du niil de. ah du niil. mën naa gaaw. dina gaaw dina neex. bu jege see ma wax la kii daan. mais dina gaaw dina neex. ndax am na favori ci yow combat boobu. waaw xam nga bi Modou Lo li mu def ci làmb ku mu bëri ñaar yi dañ ñaan mooy favori bi. mais bi su combat ba favori mën na bañ am. waaw te Sa Thiès ni mu bëri ak Amat Sène aussi d'accord ma ci. donc loolu mën la engagé su ma ko yóbboon làmb ji du bëri noonu. bu mu jàpp ne Amat Sène bi mu bëri moom dafa Amat Sène jeexal na fekk Amat Sène jeexal na mais am na expérience làmb boo xam ne doole mënu ko dindi. yow daal per li nga mooy diggante Modou Lo ak Sa Thiès du ñu bëri 5 minutes. daa maa ne bëre bi du yàgg. du yàgg parce que Sa Thiès jikko Balla Gaye numéro 2 la yor boo ko daan fukki yoon it du tee muy song te Modou Lo kenn mënu ko tee xeex mais nag Sa Thiès xeex bi baaxul. kurpañ bi fi muy jógee dafa sori. Sa Thiès ab kurpañam manul bu ñi koy yor ci làmb bu ñu bëggee ab kurpañam di dal il faut ñu wut boxeur bu mën a dóor mu rectifier xeexam parce que ay loxoom yëpp day laaw gauche laaw droite te gauche bu xasee ba dem bu doole ñëwee boo wàccee si diggante bi rek daf lay romb man pour mu dóor nit mu gaañu dina jafe si làmb. et comme Modou Lo moom moo tëj ñëpp père bu Sa Thiès ñëwoon tey ne la préparé ma sama diggante ak Modou Lo. ba ma koy yóbbuwoon mu préparé Modou Lo dina xam ne Sa Thiès moom gis moom mu yaakaaroon bu ñëwee si làmb yi dina gis naan ngi làmb at bi du ñu fer rek nga dem. làmb dañ koy liir xool mbër mi parce que yëf yi soo ko préparé 6 mois benn bés rek lañ leen boole tey si ngoon gi. tey rek lay jeex te làmb dimanche lañ koy bëri mais lundi lañ koy waxtaanee. dimanche lañ koy bëri mais lundi lañ koy waxtaanee xam nga li ma la wax. donc Sa Thiès dafa war a rectifier du ko jóg rek muy dal ci kawam. ba mu ko dalee dem am ba léegi ci catégorie gu mag gi day yàq làmbam rek. te Modou Lo ndaamal màcc la du neexul këf rek yóbbu. te bërekat la neexul këf rek daan. te ragalul xeex ragalu ko. mais Sa Thiès xeex bi baaxul. man maa la ko man formal tey la lan booy tey la lan. ah jàppal li ma la wax xeex bi baaxul bu ko defarul du dóor Modou Lo benn coup. ay loxoom ci kaw lay jaar. te kon loxo bi war a jëm dafa war a tàllal comme Balla Gaye ni muy def loxo bi dafa war a tàlli mais loxo boo xam ne fii lay jógee bu bii demee bii dem loolu jàpp naa ne daal man mënul gaañ mbër ku yàgg ànd ak mbër xam mbër mën la gaañ mbër. man monsieur di la vérité li ma gis laa lay wax te moom Sa Thiès moom ngaa ngi noonu papaam na bokkoon na fu mu doon entraîné ci écurie Mermoz waaw ci écurie Mermoz combat mi yu mujj yëpp foofu lañ ko entraîné sunu naar bu baax mu ne woon écurie Mermoz te dama lay wax de turu écurie bu am ay kayit ñu defar kayit yi jaar ministre de l'intérieur rek def yëpp Kamal Salame moo ko fi njëkk a def turu écurie Kamal Salame xam nga écurie mooy ay fas di daje Kamal Salame moo njëkk a def écurie mooy écurie Mermoz moo génne Mor Fadam
moo gën a Xaadim Ndiaye moo gën a Serigne Ndiaye Boy Kayre sama rakk la yoroon naa ko ci écrit Boy Kayre waaw ak Balla Diouf yëpp yi nekkoon nañu écrit Mermoz nekk sumay boy yu baax xam naa leen am na si mbër yoo xamante ni boo jàppee seen ngemb du ñu bëree mooy ni ngay def ba jàpp ka nag loolay problème bi Badou xaaral ba combat boobu jegeñ si ba yàlla def la nga ñëw fii boobu ñëwee dinaa la wax dinaa la ci wax lu wóor bu fekkee taxaw na incha allah rabbi dina taxaw bu soobee yàlla waaw mais Balla Gaye ak Siteu du niil